micro bi ñëwul. voilà mbokk yi ñuy suivre seen chaîne Tour de Vision TV di leen jaajëfal bu baax a baax tey nag ñu ngi fii ci tribunal li fi xew nag ñëpp xam nañ ko muy l'affaire ki nga xam ne moo di Azoura Fall tey nag moo war a jàkkaarloo ak juge bi ñu fekk fi nag ki nga xam ne moo di Ndiol Colobane dañ koy daal di jox kàddu gi rek mu daal di tijji ak yéen Ndiol ñu ngi lay nuyu. waaw di leen fay rek di leen ziar bu baax di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax waaw. waaw parce que tey jii loolu mooy li war. parce que ku nekk xam na ni kii di Azoura Fall ak Kairé ñun ñooy ànd ñoo bokk même groupe waaw saa boo ñu gisul ñu nekk rek xamal ni ku si nekk yaa ngi nekk say affaire di wax rek li may gën a lancer mooy patriote yëpp ñu ànd ak dal ànd ak tey ànd ak yar te ñaan li ñuy ñaan lenn rek ñu ñaanal Azoura Fall ak Kairé fii ñu nekk ñu génn fa tey ñibbi seeni kër parce que ñun ñëpp benn lañ maanaam tey lii am nii gënaluñu parce que benn nit jël benn vidéo bu nga xam ni. maximum am na 4 mois wala 3 mois publier ko nekk sa noon pour bëgg rek indi la ay jafe-jafe ba tey lii dal ko lépp rek si bëggam ku sell ki Ousmane Sonko mu sell mi parce que ñun Ousmane Sonko mu sell mi bëgg nañ ko bëgg bu nga xam ni boo ko waxee lu ñaaw ñun day mel ni da nga jël paaka di ko dagg suñu xol yi dañuy mer loolu moo tax buñ gisee ku ko wax lu ñaaw ñun dañ lay wax lu ñaaw mais li may ñaax patriote yi rek yooyu ñu jël ko bàyyi ko muy man muy keneen wala buñ koy wax ñu xam niñ ko koy waxee. ni ko àndal ak yar ak i teggin kii du sa morom parce que tey boo xoolee ñi nga xam ne ñooy opposé wu man du ma leen ŋàññi parce que yoon la nit boo nekkee di opposé wu faaw nga mer faaw ngay wax parce que ñun biñ nekkee di opposé wu luñ daan wax dañ daan wax ba xotteeku man dama daan wax ba xotteeku parce que dañ doon opposé wu tey nag yàlla def na jël nañ li nga xam ne moom lañ soxla woon parce que man sama àdduna yëpp moo nekkoon Macky Sall jóge Sénégal bàyyi réew mi parce que lim nekkee woon gënaluñu neexuñu. tey jii maanaam ñoom donte ñu ngi opposé wu mën nañoo bokk ndey bokk bàyyi nekk benn parce que lu mu bon tey jii koo si dagg deretam sénégalais wala sénégalaise nga siy fekk man mii di wax ak yow man mii Ndiol am naa sama rakk boo xam ne ñoo tolloo sama rakk la te moom APR la bokk Macky Sall la ko gën a lu mu mën a am te kooku ñoo bokk ndey ak bàyyi te man ak moom jàmm rek moom laa gën a bëgg parce que ñoo bokk ndey ak bàyyi sama xarit la ñoo bokk ndey ak bàyyi. bu ma yeboo ma ne àdduna ñoom ñoo ma si gënal te APR la bokk dañuy waxtaan barki démb rek la ñuy wootante téléphone di waxtaan bu nga université di jàng loolu lu ko gën a neex may wane ne rek ñu ànd ak yar ànd ak teggin ànd ak dal ki ñu bëgg yàlla taal na ko ba pare kenn mënu koo fay parce que waxuma la dara rek li mu def démb da barki démb waxuma démb dafa rafet dem seeti ji Azoura Fall ak Kairé parce que tey seeti boobu mu ko seeti dafa gën a tax ñun ñu gën a kontaan gën ko bëgg Ousmane Sonko ñun ñu ngi lay gën a bëgg di la gën a jox sa wàccuwaay di gën a dee ci yow boo ñu tëroon di ñu rendi sax dañuy nangu parce que wan nga ni yaa ngi ñuy bàyyi xel wan nga ni dama leen a gëm wan nga ni ñu dama leen a bëgg waaye billaay wallaay tallaay benn boo ñu bëgg Ousmane Sonko mu sell mi bëgg nañ la ay millions yi bëgg parce que li nga def dafa rëy. ñu gis mu amoon tamit ñi nga xam ne ñu commencé woon saale naan ki nga xam ne moo di Sonko non dañoo meroon seen xol a jeexoon waaye ñëpp kontaan nan li ma lay wax leen la de gars yi mën nañoo mer mais Ousmane Sonko moo leen gënal luñ mën a am Ousmane Sonko fi mu ne si ñun kenn mënu kaa dindi si àdduna rawatina man Ousmane Sonko fi mu ne ci man xanaa ma dee bañ suul ma ba yàqu tasar. waaw te du deñ sax dañuy continuer ba àjjana ñu ne fa di béggee. tey bu Azoura bu génnee tey par exemple tey bu génnee tey lan ngeen di aar parce que ñuy naan wóor est-ce que yéen doo leen pare ngeen koy ci as ñu faj ko benn yoon wala soit ngeen xool noonu leen def boo xam ne arrêté kàttan ñaaw non gars yi ñi ñuy wax wéruñu bari na si Pastef de man mii dañ naan wéruma man Ndiol am na ñoo xam ne dañ naan Ndiol wérul si ni muy waxee xët-xëtam. non ni may waxee xulli samay bët xët-xët dan naan wéruma te barke alxuraanu karim maa leen gën a wér fop déggoo lu ma la wax booy def vidéo faaw nga ànd ak cas booy def vidéo faaw nga am mbub mooy sol man boo ma fekkee may def vidéo ak boo ma fekkee ma taxaw doo ni kii Ndiol la loolu ñuy wax ni Azoura Fall wérul man dama koy bàyyi ak ñi nga xam ñoo yor dossier yi
parce que tey Azoura Fall nu mu mën a mel rek nu mu mën a mel rek kii di Macky Sall moo ko teg parce que deful dara mu jàpp ko tëj ko si kaso bi bu xatal ko maltraité ko def ko yoo xam parce que bu doon ni ñu ko tëjee ak ñi tëjee ñeneen ñi benn la sax ñu mën a wax mais ñoom buñ la tëjee nga xam ni bëgguñu la nga xam ni ñoom état ñoo la jàpp tëj la liñ lay def si biir mën nan la bañ a dóor ak seen loxo sax mais bëri na ay affaires yi ñuy monter si biir yoo xam ni day jaxase sa bopp bi te lu raw loolu lañ doon def Azoura Fall fi ngay toog fi ngay demee toilette fi ngay toog fi ngay dem tuure ndox fi ngay toog fi ngay tëdd loolu yëpp Azoura Fall doon ko dund Macky Sall teg ka kon tey buñ nee dafa wéradi wala dara Macky Sall moo ko teg waaw mais nag ñun ñi nekk ak moom xam nañ mbaaxam xam mbaaxu Kairé xam seen mat xam seen bëgg réew bi moo tax ñun ak ñoom à vie la déggoo ma de à vie la te incha allah maa ngi ñaan mboolem fu nit mën a ne nekk patriote bëgg Ousmane Sonko bëgg Kairé bëgg Azoura Fall yorol sa kurus nga ñaanal leen ngir jëmmi Seydina Mohamed yàlla jëlee leen fii ñu nekk ñu dem ñibbi seen kër. lu ma non man dugg naa si biir mais jotumaa yëg kii parce que dafa am ku ma woo téléphone dinaa ko xaar mu ñëw waaw mais maa ngi dugg nii si biir incha allah yàlla baax na kontaan naa jërëjëf. voilà kon nag ñu ko ne focus ci suñu liggéey. Merci beaucoup. Voilà. Pardon. voilà sëñ bi ñu ngi lay nuyu parce que dañu wax ñu ne situation bi nga xam ne moo xew ci biir dem naa dugg ci biir. non non yegguma ci biir. ñu gis ngeen ñëw fii di soutenir ki nga xam ne moo di Azoura Fall. waaw dañoo ñëw soutenir Azoura Fall ak Kairé parce que ñun ak ñoom ñoo bokk ndey ñoo bokk baay et puis ñu bokkoon leen luñ doon xeex ñu nekk suñu doomu ndey loolu moom moo ñu fi indi di wax ne neen ñëw daal ci fair play dal ak tey comprendre nga soutenir suñuy grand frères yi ñi ñëw ñi taxaw te am nañ yaakaar dinañ leen bàyyi ñi ñibbi seen kër yi loolu daal moo ñu fi indi mais du leneen quoi. lan ngeen di wax patriote parce que keroog dafa mel ni ngeen doon waral ñu xaajee ay kàddu naan si ban comportement ngeen di leen ñax tey ngir ñu gën a mën a dal rek aussi tey par rapport ak ñu def. waaw comme li may wax rek nit moom bu mbir amee da ngay dal boo dalee rek def tekk rek di nga xam fan la yoon bi nekk parce que yaakaar naa xët-xët matalul dara kere dañoo meroon rek parce que ñun patriote suñu biir koo ci laal rek day mel ni laal nga ñëpp loolu moom moo taxoon ñun ñëpp boo xoolee mer mais man dama bëgg képp koo xam ne patriote nga tey boo ñëw fii na nga sangu ba set dal ñëw ci respect ak ci yar ak ci teggiin ñi soutenir ñi nga xamante ni moom mooy Azoura Fall ak kii di Kairé loolu moom moo ñu fi indi lu dul loolu indiwuñu fi soxlawuñ fi coow soxlawuñ fi wax loo xam ne nekkul noonu parce que ñun ñëpp ñoo bokkuñ bëgg président Ousmane Sonko la ñu bëgg parti Pastef la ñu gëm ku bëggul président Ousmane Sonko wala ku gëmul Pastef bëgguñu la gëmuñu la amuñu ci yow yaakaar Pastef projet bii ñu gëm nag ak président Ousmane Sonko duñ nangu ku ñu ko yàqal te duñ nangu ko dugg seen diggante loolu moo ñu fi indi bu dul loolu leneen indiwuñu fi. ñi naan Azoura maanaam Azoura xelam loolu dafa jàppee te ñu bëri si yéen tamit ñu ngi naan Azoura dara dalu ko est-ce que am ngeen loo xamante ni maanaam ngeen sensibiliser ko ba kàddu yi nga xam ne moo koy yëg. waaw dëgg la loolu lépp am na fi mais xam nga jamono bi dañoo toll foo xam ne ñun liñ man moom mooy soutenir ko ñaan yàlla ñi génn situation yu nekk bu loolu jeexee après ñi doo ko wax ci leneen Azoura Fall lépp lu war ci moom yaakaar naa ne kilifa gi dina ko def muy Seydina Ousmane Sonko dina ko taxaw bu nekkee dafa war a faj dina faju bu nekkee dafa war a def leneen dina ko def mais en tout cas daal ñun dañoo ñëw pour soutenir ko ñëw pour jàppale leen pour ñu bàyyi leen ñibbi seen kër lu dul loolu indi wuñu ko